أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. li mooy xaajub juróom ñeenteel bi jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di faje ay aajo. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci njëriñ xajul ci kayit. boo ko dee def lu bari aajo joo mën a am suñ borom dina ko faj. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na man casurat alayhi xaajatuhu falyukthir min alsalaati alayya fa innaha takshifu alhumuuma walgumuuma walkuruba wa tukthiru alarzaqa wa taqdi alxawaaija. yitte jum mën a doon tëmtë nee na booy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp dana saafaru ndax salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day dàq bépp njàqare, lépp looy tiit ak loo ragal, di faji aajo, di ubbi sa bunti wërsëg, di ko baril te di ko barkeel. wax na moom sallallahu taala alayhi wa sallam man casura alayhi shay'un falyukthir min alsalaati alayya fa innaha taxullu alcuqada wa takshifu alkuraba. nee na ku mbir jafe na nga baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. adduna nag moo baaxoo léeg-léegi say mbir taxaw tënku dara dootu dox. nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da koy tinki. say buntu tëju mel ne dara ci wërsëg dukkatut, nee na da koy tijji. nga am njàqare ci menn mbir, nee na dala koy dàqal sa xol féex. sallallahu taala alayhi wa sallam. salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral ijaaba, maanaam boo ñaanee suñ borom mu nangu. sayiduna umar bnu alxataab radiyallahu anhu nee na anna adducaa yakunu bayna alsamaai wal ard laa yascudu minhu shay'un xatta yusalliya ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam. nee na boo ñaanee suñ borom mbir te boole woo ca salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan gi day takk diggante asamaan ak suuf, du yéeg mukk fii ak julli woo ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. moo tax abu suleymaan addaaraaniyu ne man araada an yas'ala allaha xaajatahu falyabda bisalaati ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam thumma yas'alu allaha xaajatahu walyaxtam bisalaati ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam fa inna allaha yaqbalu salaatayn wa huwa akramu min an yadaca ma baynahuma. nee na ku ci am aajo di ko ñaan yàlla na nga jiital salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doog a ñaan sa aajo, dal di koy tëje salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax yàlla faw mu nangu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam gu njëkk gi ak gu mujj gi. te ak tabam moom suñ borom subhaanahu wa taala weesu na fu mu leen di nangoo di delloo li ci seen diggante, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu yàlla gum mën a doon yàlla da cee nangu leen bàyyi leen, wala mu bañ caa nangu dara ndax ay ràgg-ràgg. waaye nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp la suñ boroom di nangu ak noo ko mën a defe ak nu mu mën a defe. kon
boo dugalee sa aajo ci diggante ñaari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ni ko ad-Daaraani yu waxe suñ boroom ci tabam gu yaatu gi mën naa nangu lépp. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna al abda yasalu allaha xaajatahu falaa yusalli alayya caqiba su'aalihi fatarjicu alxaajatu ala saxaabatin fa ida salla alayya qudiyat xaajatuhu wastujibat dacwatuhu wa tafattaxat lahu abwaabu samaai. nee na bu jaam bi ñaanee yàlla aajoom te tëjewu ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam aajo ja day takk ci wenn niir ni nu ko sayidna Umar radiyallahu anhu leerale woon. bu jullee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bunti asamaan ubbiku yàlla nangu ñaan gi dal di faj aajo ja. sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ci loolu ba tey ne man asurat alayhi xaajatun min amri diinihi aw dunyaahu falyukthir min alsalaati alayya fa inna allaha taala yastaxyi an yarudda cabdahu fi xaajatin ida kaana ducaahu bayna salaatayni alayya salaatun qabla alsu'aali wa salaatun bacda alsu'aali. nee na ku ci am aajo moo xam ci mbiri diineem wala mbiri addunaam lu mu ci mën a doon na bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yàlla jomm na delloo aajo ji jaam bi ñaan te fekk jiital na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tëje ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam waxaat ne adduaau bayna salaatayni laa yuraddu. ñaan buñ ca jiitalee salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam tëje ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla du ko delloo. dafa am ku wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ay duaa afdal qaala sallallahu taala alayhi wa sallam alsalaatu alayya qaal ajcalu thulutha cibaadati alsalaata alayka فقال صلى الله تعالى عليه وسلم إذن هديت. قال أجعل نصف عبادتي الصلاة عليك قال صلى الله عليه وسلم إذن كفيت. قال أجعل جميع عبادتي الصلاة عليك قال صلى الله عليه وسلم من جعل جميع عبادته الصلاة علي قضى الله له جميع حوائج الدنيا والآخرة. benn saxaaba dane yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam gan ñaan moo gën ci ñaan yi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ci man mooy salaatu ala nabi. mu ne ko kon teemaa xaaj sama jaamu yi ñetti xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de nga tege ci yoon wëg jub. mu ne ko kon teemaa xaaj sama jaamu yi ñaari xaaj benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de ñu fegaleef la njaqarey tey ak ëllëg. mu ne ko kon teemaa far def sama jaamu yépp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ku def jaamoom yépp salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla fajal la sa mbooleem aajoy àddina ak alaaxira. saxaaba bi lim bëgg a wax mooy bu defee farata yi ba noppi lu mel ne julli juróom ak yi ni mel du def lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. muy dëggal waxi cheikhuna alxadim lim ne woon gannaaw boo joxee farata yi ba noppi laneen loo mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. wax jooju mi ngi ci masaalikul jinaan. ذكر في بعض الأخبار أن ما من ملك ولا نبي ولا ولي ولا صفي ولا صديق ولا شهيد ولا شقي ولا سعيد إلا وهو يقول يوم القيامة
بحرمة محمد أن تنجيني من عذابك. وما من عبد صلى عليه وسأل الله مولاه حاجة له فيها رضا عنه إلا قضى الله تعالى حاجته وصرف عنه عند صلاته على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم 70 نوعا من البلاء في بدنه وفي دينه وفي ماله وفي أهله، ورفع له 70 درجة في الجنة. بني وخني muy malaaka yi di yónnente yi di awliyaa yi muy jaam yu sell yi muy siddiquun yi muy shuhadaa yi muy ñi dee ci xareb lislaam ngir lislaam taxaw muy ku texee di wala ku texe, ñoom ñépp bu yowmal qiyaame dañuy ñaana mucc ci darajey muhammad sallallahu taala wa sallam. amul benn jaam buy julli ci yónnente bi sallallahu taala wa sallam ñaan aajo joo xam ne yàlla gërëm na ko te yàlla du ko faj. te ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam googee yàlla dina ko ci dàqal 20 xeeti balaa ci yaramam, ci diineem, ci alalam, ci njabootam, ba noppi yëkkati ko 10 daraja ci àjjana. kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam amul jenn aajo ju mënta faj ci àddina ak ci àllaaxira. dalay saafaral say jàngoro, fajal la say yitte fii ci àdduna, ànd ak yow taxawu la booy sukuraat, booy dee ci sa bàmmeel, ci laaj ba, booy dekki, taxawaayu bés pénc, bu ñuy peese jëf ya, booy jéggi siraat ba tabbal la àjjana, jox la fa ay daraja yu kawe.